this video is called Ohne Worte, No Word. No? It's very authentic. No? It's very authentic. Yes, I've been here. It's taken to me to wear. Lim, manam lim pup, mam ti alal. Wow, wow, wow. It's a fabric. Nena, nena, leg them number, manam, we Africa, the Europe, America. Top to be another bit. Manam, mom, magazine, you have name, mom, the moko mom. Mom day def benen business bi nga xamné manam yo bo soxla dara ak manam appareil portable bi ni da ngay tapé nga gis mam magasin bu nek limuy jaay bokul ak benen magasin limuy jaay yo lepp lo soxla ki ngi ci bir magasin yoy légui boy yene da ngay tapé ni li la soxla légui ñom ñoo koy indi do déplacer wu manam dañu ragal lo nit ñi manam febar bi pour baña imam nit ñi ñi dajalo ci biir ci biir quoi ci mbolo wa ci mbolo bi xam nga seen biir supermarché yoy non mam da am mbolo bu dajalo ni te kene ku ne yaangi ragal ki bo fa duggé mën nga manam febar bi mëna la japp febar bi quoi dene dañu tok seen biir kër yi luñu soxla dañuy manam jël portable rek tapé ñu ñir lako wa ñu ne mom mo ne ñooñu ay nit dañ nga xamne manam dañu jël sen al pour investir ko manam ci borom ki borom xam xam yi manam ñi nga xamé dañuy gëstu ci walum wër gu yaram doom adam pour ñom ñu mëna dundul lu yagg ñom neena ñom dañoo bëgg nekk fi ba juroomi téméré ak waaw waaw mais néna ñom mën nañ dund téméré at ak juroom ñetti fukki 180 ans xam nga né lolu 180 ans wa légui ñooñu néna ñooñu duñu génn ah duñu génn ci biti daal non duñu génn ci biti parce que xam nga ñom buñu génn ci biti ak auto ñu def shop wala ñom dañuy tok rek mënu ñu gën ci biti nit mën la leen gis et door leen bal ñu dé wala leneen dal leen ci biti ak la yoy da wa légui ne néna ñom fuñu dëkk lepp nga fa duñu gën dé légui néna ji romi nit yoy nonu néna ñom dañuy dajo mam dañuy ci quoi dañuy réño wa mam kenn ku nek buñ toge ñom juroom ñu kenn ku nek da yow de mam da ngay wax sa xalaat est ce comprendre parler wa comprendre wa néna plan bo mom lañ tek parce que néna mam juroom ñu dañu dajalo lé kenn ki né wa lan moy plan té bi kenn ki né ko ah man dé man bëgg na dundu lu yagg buma dé légui lé kenn ki waxat lool ah mu lé ko ah mais man aussi bëgg na dundu lu yagg ha légi mom mu né après mam kenn ku nek dafa génné manam alal mu tek ci table bi né légui dañuy wut ay ci borom xam xam quoi ñi nga xamné sen xam xam